ñëw mu faj aajaati. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw na ko yaa muhin wa bika nasta'in. comme ni ñu koy faral di amalee rek bu ñu gisante ak ñu yor programme chaîne YouTube bi lu mu xat-xat-xat ñu dugal benn njariñ boo xam ne dana jariñ jullit ñi njariñ boo xam ne danañ jariñ fii ci àdduna jariñ suñu àllaaxira tey laa hawla wala quwwata illa billahil alil azim nga xam ne kii di Ibnul Xayyim da wax ne laa hawla wala quwwata illa billah mu ne taasir hajiban fii dafil faqri mu ne laa hawla wala quwwata illa billah jeexitalam ci dàq ñàkk amul lu nu mel mu ne loo xam ne dafay def bu baax a baax jeexital maanaam ci lu yéeme maanaam loolu ñuy wax dàq ñàkk képp koo xam ne yaa ngi wax laa hawla wala quwwata illa billah bu soobee yàlla suñu borom dana waral maanaam loolu ñuy wax ñàkk du la dal incha allah. ñu jëlewaat ko tam ci yonent bi saa sallam mu ne képp koo xam ne yaa ngi wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mu ne amara biha sallallahu alayhi wa sallam waxasa alal iksaari minha pour nit ñi di ko bëri moom laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim wa axbara annaha mu xibaar ñu naka moom loolu mu laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim mooy kanzu min kunuzil janna mu ne wa annaha ba tey moom dawaa un maanaam ak saafara la ci tawat yi dawaa u wa shifaaw li tisxati wa tisxina daa maanaam saafara la ci saafara yi faj feebar yi dana faj lu tolloog 99 feebar waaw 99 feebar nit ki buy wax laa hawla wala quwwata illa billahi azim loolu yëpp lu mel ni ay baraak yooyu yëpp du ko dal ci feebaru balaa yi ak yeneen yoo xam ne sax ñun xamuñu ko mu ne ba tey wa annaha taksifu sab'ina baaban day wuññi itam maanaam 70 buntu balaa waaw balaa tey naroon dugg ci ñëw ci nit ki 70 yoo xam ne 70 xeetu balaa yi nga xam ne mën na dal nit ki suy def laa hawla wala quwwata illa billahi azim suñu borom dina ko ci musal ba tey mu ne waa na xaraasul janna su ko nit ki day def dana waral mu am ñeend àjjana xaraas moom mooy lu mel ni njëndi aljana waaw ba tey itam waa na saabu li hifzi nihmati dana waral tam maanaam wattu ci xéwali suñu borom yi mu ne ba tey waa na man waasiba alayha képp xam ne sax na ci du ko def moom laa hawla wala quwwata illa billahi azim téeméer yowm yan ci bis bi mu ne lam yasibhu faqran mu ne su fekkee mu ngi koy def 100 fois par jour laa hawla wala quwwata illa billahi azim du ko dal loolu ñuy wax du ko jot loolu ñuy wax ñàkk waaw ñàkk daal du ko dal incha allah suñu borom du ko musibaal mu ko ñàkk ba pare itam day tadfaw sab'ina baabu dur dana dafutam maanaam dana ko soril juróom-ñaar fukki buntu lor waaw bokk na ci lu mel ni ñàkk incha allah kuy def laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim du ñàkk loolu ñu wax ñàkk daal ci yooyu nga xam ne durul la loru ñàkk moom du ko dal ak yeneen yu mel ni ki moom loolu lañu indi woon ndax bañ a gën a guddal ñu yemale ko foofu di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.